del déglu del xool Feeling Dakar ni ale ale wo ñang dem bàyyi caani dem ba dikk xujja géey ma ca geewulu sa anniversaire ñëwaan ak ban nga wax droit de l'homme. droit de l'homme ak doomu aadama Njaay. droit de l'homme ak doomu aadama li mu moom bu leen ko néewal daayeleefu ci yow nga am kaaraange ci sa dundin am ko ci sa weer loo xalaat mi dëggoo neysa nga sañ koo wax bye bye. gërëm leen bu baax sant leen ci ànd bi nga naan doog Feeling Dakar donc di gërëm ñëpp ñi nga xamante ne bi waxtu bi lay ñu ngi seetaan seen émission seeti ndaanaan tey nag dañu ñëw seet si ki nga xamante ne bi mooy Père Ousmane Seck le Faramareen donc bi nga xamante ne bi Sénégal yëpp xam nañu macha allah donc son franc parler dama jëlale mën a way bi nga xamante ne bi Père Ousmane Seck mën na ko way macha allah mais aussi un régulateur ci famille bi donc ku ko xam ko ci dëggoom xam ko également ci boole ak dajale ci biir famille bi mais ñu koy woowee quand même le plus discret des Faramareen mais aussi di nit boo xamante ne bi tey mën nañu ko woowee le maestro parce que jàngal na ñu bari ci biir Faramareen ba léegi muy continuer macha allah di gën a exister carrière am Père Ousmane bu ñu la nuyoo tey xam naa ne foofu la ñuy dooree waxtaan bi ci carrière bi ak fi mu toll nii tembee ñu ngi lay nuyu d'abord di la dalal ci Feeling Dakar. maa ngi delloo nuyoo Feeling Dakar internet yi nga xam ne ñooy suivre Feeling Dakar gannaaw bi ñu sant yàlla nag julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal suñu waajur yi fi ñu tëdd mu gënal leen di ñaanal kilifa diine yi ci réew mi yépp nag ak kilifa aada yi di ñaan jàmm sax ci biir Sénégal fu Sénégal nekk rek am fa jàmm am fa sutura. amiin waay. di ñaanal ñi nga xam ne ñoo wopp yàlla fëgg seen bopp ci anam ak wér ñi nekk ci ñattu moo xam prison wala daal sori seen njaboot yàlla jëlee foofu ñu nekk indi leen. amiin waay. ñu delluwaat ci seen biir njaboot. ñi amul yàlla leen yàlla may. amiin. yàlla nañu nangul suñu jaamu su koor gi ñu jóge aussi. amiin. di ñaan yàlla fekk ko ay at yu bari te rafetu fekke. amiin yaa rabbi laa. di dalal waa Feeling Dakar encore une fois. waaw fii moom suñu kër la ndax yow suñu père ga macha allah mais père fi may dooree rek mooy déjà maa ngi ci doon waxtaan léegi en off. tey ci sa carrière nga def lu bari donc bokk na ci tey Kéba Seck bi nga xamante ni mën nañu ko woowee icône ci famille bi. donc nekkoon ci yow vraiment nga formé ko jàngal ko ay way te wax dëgg yàlla bi nga koy jàngalee bi Kéba génnee bi mu taree non kenn newul càmbay quoi ku nekk xam ne ni Kéba bokk na ci ñi dàqa way fii ci Sénégal déjà lan mooy njariñu tarbiyu quand même ay way mais aussi jàng ay way sa diggante Kéba peut-être mën nañ ci ñëwaat. parce que ñu bëri xamuñu ne Kéba yaa ko jàngal way ci sa ginnaaw la nekkoon di awu. xam nga Kéba moom kese doy na exemple pour tous les jeunes. c'est ça. il a rampé. il a patienté. il a trop attendu. xaar na muñ na dégg na gis na loolu daf koy jox expérience fi mu nekk Kebs Band dara mun ko fa jaaxal. te loolu apprentissage moo koy def. c'est vrai loo bëgg a doon sëriñam. da ngay doon taalibeem rek doon taalibeem c'est vrai. doon na taalibeem bi mu jotee it yàlla jox na ko cëram. te am naa yaakaar ni incha allah day gën a law. macha allah mais yow dégg naa sa jàngale. yombul dafa metti c'est-à-dire que comme bango yow. waaw dëgg la formation bi la. xamoon musiciens yu bëri mere woon nañ ma autant mais xamuñu woon. maanaam formateur moo metti maanaam ngay yar mi ngi mel ni ngay yar sa doom tey jii. nga jàpp ko dóor ko xas ko
jànni ko saaga ko day foog da nga ko bañ. ndeysaan. mais bu màggee rek day xam njariñu yar parce que ku ñu yarul. tooñ nañ la parce que boo yarawul maanaam loo yor mën na laa rëccaat boo yarawul doo xam fi nga jógee doo xàmme fi nga jëm. dëgg la. boo yarawul amoo dara ak lu mën a ñëw ci say loxo nit mën nañ ko boole ak lu nekk toroxal ko alalam turam juddoom lu ne. mais ku ñu boole ak yaram toroxal ko. ndeysaan. ma ne amul de waaye barewul luñ ko. wallaay dégg naa dëgg. Keba nag macha allah dem na ba bi waxtoom jotee daal gis na ni patience dafa am solo yàkkamti. baaxul. dëgg la. parce que con nee na saxaar li muy gaaw fi lay bàyyi nag muurum kàkkatar. gis na kàkkatar ni muy doxee. wallaay ndeysaan. pas à pas ndànk te garab gu mu yéeg rek nuru ko nag. moom couleur yëpp lay jël. Keba nekk ci yow am patience. vraiment mais patience boobu ak formation boobu aussi yaa ngi ko jëlee woon ci. Thione Ballago Seck nga defaat ko ci moom. Thione moom ma ko dénkoon moo ma ne woon dénk naa la Keba. ndeysaan. dimbali ma ci mënul nekk Ramadaan mais comme ber naa la balaa ngay yéeg da ko bàyyi muy way. da ko jàppale mais Thione même bu ma waxuloon loolu sax c'est normal ñoo bokk ndey ak bàyyi moo topp si man. bëgg na ay waay man dama am fu ma jaar ma dañ maa dimbali. dañ ma jàppale ba mu mën a am dara lu rëy. dëgg la. kon àdduna mu ngi noonu famille bi nag moom affaire boobu moom hiérarchie la ci suñu famille. ki mag day jàppale ñuy féete ndaw dañuy respecté ki nekk mag. d'accord. effectivement nga wax ko barki démb rek nga jox ci vraiment benn révélation bu am solo. def na quand même tour du monde mais ñu ñëwaat ci rek ni Keba fekk na la barki Dembo Ndiaye sargal la jënd oto bu bees tax jox la dafa mel ni moom fàttewul quand même démb et puis mu ngi wëy di la respecter ba tey. normal parce que père it nit mën ngeen bokk ndey ak baay te du la jox cër. waaw mën nga ko jur sax te du la def jox cër. man nag yàlla dimbali na ma nag moom am naa fulla bu toll nii. bu doon benn doom kase laa am. ma jur ko. te respecté wu ma faale wu ma du ma ko faale. dëgg la. du ma ko sax calculer parce que nag respect avant tout. te moom am na respect ci man bien que nag dafa réew quoi xam nga day mbalak ci tooñ. Keba Seck. mais lépp ci biir. ndeysaan caaxaan la rek quoi. ñu jëm ci date bu am solo. le 20 waaw. muy waajal grand théâtre mais aussi bés bi. nga doon ci icône ñu sargal la ci bés bi quand même Keba dara delloosiwaat démb jamono yi nga xamante ne bii jamonoy Madison gu njëkk ga la. la nga doon def ak moom yëpp vraiment gis nañ ko. Sahel Good Life. la marocaine. très bien. yëpp yooyu yëpp nga xamante ne bii dafa doon nekk. sample. vraiment. on a vécu. moom daal def na apprentissage am. jaar na fi mu war a jaar def na li mu war a def yàlla nag kenn du ko forcer moom lu jot rek moom lay def. waaw. donc grand théâtre bi père ñu ngi ko waaj gis naa ni keroog rek barki Demba Ndiaye ci benn chaîne de télévision maa ngi gis yéen ñaar seen duo muy lu ñëpp di partager mais aussi nga nekk di ci liggéey bu am solo vraiment pour réussir tout sa frère dafa mel ni Keba bëgg na la mais yow tamit ku bëgg Keba Seck nga am. man nàmp jox ko mu nàmp. ndeysaan. ñu bokk ndey ak baay. moom su ma ko bëggul wala moom su ma bëggul kan lay bëggee. gis nga li ñu def keroog Walf Fadjri la. Walf dañoo indiwaat temps ñi xam. ñi xam dëgg parcours Keba. xam sama parcours. ñoom bu ñu gisee loolu
dafa am lu mu leen di fàttali. seen yaram day daw. waaw xam nga booy nga xam naa fekk nga ci non tuuti. mais man fekk naa ci tuuti Kéba benn morceau la doon way rek mooy ardo bi quoi demaat ci ginnaaw toog di aw. waaw mais dem na bay way ay 6 ba 7 morceaux. ndeysaan. man ñu bëri daan kaas naan mais pourquoi Ousmane dafa bëgg a bàyyi. rakkam bi di way soirée bi quoi xam nga. man noonu laa daan def man su ma daan way ci Mapenda d'abord Mapenda dafa am public am bu ma daan way Mapenda daf may bàyyi may way ba yenn fanson bi dañuy mer. ba ma ñëwee ci coon aussi coon di ma bàyyi may way mais nag way naa benn way 6 ans xaw ma 5 ans. benn kasa laay way am nga sa nawle. tat tararararat tararararat am nga sa naw dama ko waya ba mu sàppi mais bi ma yàlla dimbalee ma génnee droit de l'homme ay docteur waxambaane xam nga yooyu yu après nag coon daf ma bàyyi may way di way ba mënuma lii laa doon wax nag gis nga léegi da ngay way nit ñi naan biis. droit de l'homme de ba léegi boo ko tegee dafay mel ni tey la. waaw mais loolu moo tax way ci sur thème am solo. xam nga way moom day wax lu ñu passé li actuel ak li ñëwagul yëpp histoire. di wax liy jariñ. di tere li aay yooyu yëpp way la wax bu ñu neexal la quoi genre waaraate la. te Ousmane Seck macha allah tey dinaa dugg fu sensible parce que ku ne xam ne ni Ousmane dafa mën a way macha allah Kéba dafa mën a way Wally dafa mën a way Thione dafa mën a way mais par exemple biir Faramareen kenn warul nekk biir Faramareen ñuy laam-laamee mën na way wala mënul way parce que yéen ku way rek ñu ne gongo tarbiyu la jàng ba mu mokk la wala parfois nag mën nga bokk ci deret yi rek mu ñëw nekk ci yow wala loo bokk ci deret ji faaw nga jàng ko. effectivement mën nga ko jàng mën na nekk ci yow mais mën nga mën a way te doo nekk musicien maanaam neex baat. ok nga neex baat rek te doo musicien parce que xamuloo dara ci musique. waaye sa baat neex na. mais ba léegi sax même ba suñu famille am na ñoo xam ne bu ñu wayee da nga xam ni dañoo mun way. dëgg la mais xamuñu mesure xamuñu temps xamuñu cycle xamuñu gamme xamuñu dara parce que jànguñu ko. musique c'est autre chose mën a way mi ngi mën a tëggatu sabar boo xam day tëgg ay tànn bii rek ay ngénte mën a tëgg trop mais boo ko indee ci musique day nelaw parce que xamu ko du musicien. tëggkat sabar la mais du musicien am ay musiciens yoo xam ni tey jii dañoo mën ñaar yëpp dañoo mën a tànn beer mën ay sabaru mbedd mais dañoo mën tamit musique parce que dañu xam am ñoo xam ne mënuñu tànn beer mais dañoo nekk ay musiciens parce que dañu am dégg-dégg bi jàng nañ ko wala yàlla def ko ci ñoom xam nga tamit foo nga mën ko ràññal. d'accord waaw. d'accord alors mu nekk lu am solo macha allah donc père fi may tëjee ci chapitre Kéba bi rek mooy kon nañu waajal le 20 dafa mel ni bésu Kéba la mais bésu Ousmane Seck la aussi. bu baax a baax bésu Faramareen ñëpp la bésu fans yi la bésu xarit yi la bésu mbokk yi la bésu ñi nga xam ne sax bëgguñu Kéba. maanaam ci ni ma ko mun waxee ñi nga xam ne bëggewuñu ko. bu ñëwee incha allah bés boobu dinañ ko enjoy xam ni kii du musicien boo xam ne musicien bu ndaw la te bu fekkee musique rek nga bëgg a déglu ak way yu neex. moom way na ko sax bu bëggee ay way. wallaay Cécile Kéba mu bëggal la waaw c'est normal. alors li ñu namoon ay sample li ñu namoon ci yeneen boîte yi à l'époque yëpp mën nañu ko gisaat quand même. bu wéree wér. waaw. bu ñu fa jógee dimanche la samedi lay doon mercredi ba man damay woote gaynde pour sama retour à Dakar. d'accord. moom maanaam man damay raxas foofu man maa koy raxas. yow yaay raxas gaynde. xam nga ku ne xam ne gaynde moom Kéba ko moom. waaw. wax dëgg yàlla moo fa nekkoon di fa ñafe. bi mu enclavé woo kenn demu fa. man mi proposé nañ ma ko man leen fii dafa enclavé woo. moom mu nekk fa di ko ñafe ba yàlla ñëw. ba gaynde di gaynde yàlla nag ku ko xaar lu mu yàgg day ñëw. ndeysaan. léegi nag moom foofu këram la waaye suñu kër la ñun ñëpp. artistes yëpp. léegi nag
bu ñu jógee foofu weekend le 20. le 24 man damay woote foofu. gaynde waaw les vendredis damay tëgg fii sama ginnaaw kër Escale bëggal sama fans yi nekk fii. samedi damay dem village des Beaux-Arts Kër Yoff noonu. village des tous les Beaux-Arts. samedis. tous les samedis. tous les dimanches La Payotte. ah très bien. Payotte tous les dimanches. waaw donc pratiquement semaine bi yëpp live man je suis plutôt live. waaw live yi may def moo ëpp gis bi ñu may gis ci clip yeeg mais quand même maa ngi préparé ay affaires yu bees yoo xam ne balaa yàgg am naa yaakaar du ma joxe date nag. waaw am naa yaakaar ni dina. ñamaat nañu album quand même bu mel nii. album moom dafa xew yi album léegi da koy génne pour rien. lu mel ni droit de l'homme wala lu mel ni. yu gën a yu bees laa la wax yu bees tax. bon du ñàkk nag ay quelques morceaux yoo xam ne mën nañ ko reprendre parce que am na ñu koy laaj quoi am na ñu ko bëgg mais yu bees daal la préféré. parce que def nga fi album mais jotoo def promotion bi pare. promotion gars yi dañu foog na promotion dafa yomb. promotion budget la. te man aw ma xaalis. promotion. musique dara yombul. te boo paree da ngay dem marché ñu defal la morceau fukki dërëm mbaa morceau 100 francs nga am 100 morceaux. foofu fooy jëndee album. doo jëndee album. dëgg la dëgg la léegi clip ma single clip moo xew xanaa nga def pour bégal sa fans. nouvelle tendance bi. waaw xanaa yooyu rek pour être là. nouvelle tendance bi. alors père macha allah donc kon rendez-vous baa ngi noonu. le 20 ci Grand Théâtre mais aussi bu ñu jógee le 20. donc week-end mercredi bu ñu jógee le 20 Grand Théâtre mercredi ñu ngi woote Gaynde ak Père Ousmane Seck père dama bëgg a ñëwaat juste ci quand même loo xamante ne bii xew na barki démb lu rafet la naam muy Bambaali sa doom dem kër Wally Seck mu may ko oto donc Sénégalais yëpp rafetlu ko et xam naa ni yow aussi noonu nga koy rafetlu. bu rafet war naa mën a nekk. rakk kay bu seetee magam teral ko. loolu dafa rafet. exemple la loolu pour tout le monde. ay mbokk. dañuy dimbalante dañuy jàppalante. loo mënal sa moroom nga defal ko mu tàmbalee ci sa famille. léegi nag jëm ci jaami yàlla yi nga xam ni tamit yàlla boole na la ak ñoom ñu ñàkk loo xam yow mën nga ko nga defal leen ko ndax yow amul kenn koo xam ni mucc nga ci ñuy dimbali la mbaa ñu jàppale la. waaw donc bu Bambaali demee seeti magam. mu defal ko teraanga loolu rafet na. lu rafet la waaw. ak coow yi ci juddu polémique bi pourquoi Mandiaye teewul donc Bambaali la ñu fa gis mais Père aussi yow yëgoon nga polémique bu Mandiaye Seck Wally mais depuis boobu dafa mel ni bon gisuma quand même ñu ne def nañu jéego ñoom ñaar parce que anniversaire bi sax gisuñu fa Mandiaye lan mooy raison yi. pourtant man wax naa ci de wax naa ci bi coow li jibee wax naa ci pourquoi Mandiaye teewul anniversaire ba ak man na ma ñëwee ci anniversaire ba loolu lépp xam nga tamit disponibilité dafa am solo ci nit. nit ki parfois. dina disponible wala mu indisponible. dëgg la dëgg naa dëgg. c'est pas parce que lii am na rek ñëpp dañu war a teew non kenn rek bu demee mën na teewal ñëpp parce que ku nekk da nga am ci loo nekk loolu. waaw mais dañoo waaw mais père polémique dafa am ba léegi gisaguñu ñoom ñaar fu ñu nuyoontee gisaguñu fu ñu dajee. bu ñu nuyoo dañuy woo caméra yi pour nuyoo wala. non mais spectacle bu amee Wally Mandiaye nit ñi dañ koy. ñaata yoon gis juboo amee dañuy gis ne ñoom ñaar bokk nañu ndaje bi ay. et puis ñoo bokk wuñu xam nga gars yi dañuy jël mbir nag yóbbu ko fa xam yeggu fa. xuloowuñ man xuloo da nga mës a dégg ne Mandiaye ak kii dañoo xulool dañoo am te pourtant loolu war naa mën a nekk mënul ñàkk. ah bien sûr ay nit kay bu ngeen nekkee léeg-léeg coow am léeg-léeg incompréhension am désaccord ngeen accordé waat jàll continuer même ci kaw scène bi sax day am ñuy jouer ba mu yàgg am musicien bu désaccordé da ngay accordé waat rek
gars yi jox la accord yi nga jël accord normal ngeen avancé loolu lu ci ne. Mandiaye sa doom la Wally sa doom la gëm nga ni ñoom ñaar dinañu bokkaat scène devant tous les Sénégalais wala ñu bokkaat jataay devant tous les Sénégalais. plus que loolu sax parce que ñu mënta bàyyante ñoom boolewuñ seen bopp. ok yàlla moo leen boole. kon mënuñoo bàyyante. macha allah impossible macha allah dégg naa dëgg lu rafet a ngi noonu moom wax naa ko léegi c'est le régulateur de la famille quoi qu'il en soit dafay réguler quand même dafay wax ay wax yu rafet mais père li nga waroon a réguler bu yàgg nag wala ñii Faramareen yi waroon a réguler bu yàgg mooy coowal Ameth Thiou bi mu tëbee ne kontaanul affaire bi dégénéré ba démb quand même ñu dégg ko à la rajo. mu waxee noo xamante ni bi Sénégalais yu bari nag fi franchement parler wax bi bett na leen xamuñu woon ne quand même coow li toll na foofu nag. mais loolu yàggul loolu amagul sax une semaine loolu noonu yàggul entre Ameth Thiou ak Wally Seck loolu yàggul pourtant ba léegi man gisuma ki dara lu metti. Korité ak léegi père xaw na yàgg bi Ameth ne kontaan. Korité kañ lañu wari amagul sax 2 semaines wala ci lay yem. tey mooy deuxième vendredi. mais père sorti démb bi père est-ce que yow déglu nga li Ameth wax démb. dégluwuma lépp mais parfois duma sax soxla déglu lépp parce que toujours dañuy xam mën nañu bañ a xam fi muy tàmbalee mais mën nañoo njort ci fan lay mujj. d'accord. te man dégguma Ameth Thiou wax ba saaga walla mu xaste walla mu wax lu ñaaw. amul. mais père ba ci yàlla nañu yàlla àtte. yàlla nañu yàlla entre ñoom ñaar la xëy na lañu séq ñoom kese la ñoom ñaar la xamal li taxoon ma ne Ameth Thiou loolu rek laa koy reprocher mooy bu amee lu ko naqari ñoom mën nañ ko régler te média bi du ci jot. parce que yii lay indi. di gëstu lan la ko meree yàlla nañu yàlla àtte jeeg da ngay jéem a xam te ku dul Ameth Thiou. du Wally Seck mënu laa wax la ca biir du man du keneen ñoom ñaar la concerné ñoo dëkkoon benn kër di fanaan benn lal ñoom ñett Ameth Thiou Amady Badiane Wally Seck. yow Ameth Thiou ak Amady Badiane demoon nañ ba bien que Thione moo doon patron mais demoon nañ ba dañoo ànd ak Wally bàyyi Thione. dëgg la de. di ko feccal xam nga balaa ñoo fecc xam nga Thione yéeg. Wally yéeg. di ko jàppale. mu neex Thione nag parce que ci moom lañ doon dimbali. kon xam nga ne am na benn complicité bu am seen biir. dëgg la c'est vrai. waaw loolu noonu dañ koy bëgg a fàtte. loolu mën nañu ko fàtte di loolu yàggul. dëgg la ñoom dañuy jàppale Wally. Wally aussi bàyyiwulee na ndax ñoom it gis nañ seen bopp ci Wally. da nga mës a dégg seen problème mës nga ko dégg. c'est la première fois. c'est la première fois. c'est la première te loolu mënul ñàkk nag. kon lan moo fi jar yéen ñi. mais père bi lii mënoon na ñàkk de sama yaay moo wax ni da nga ko doon gaaruwaale Kër Massar mais bàyyi naa Ramadaan démb Ameth nanguwul woon sax turu Wally Ballago Seck bi muy woote ci rajo bi mais père yow nga ne loolu da nga ko jàppee lu léger. lan ci nga wax. démb Ameth bi muy woote ci rajo bi di wax ci nangu tudd na njabootu Wally njabootu Thione Seck yëpp ba mu des Wally daf ne kooku noonu la koy wallahi loolu dégguma ko. kooku la wax nanguwul sax c'est-à-dire que bëgguloon citer même parce que nee na kooku man li ma metti yëpp moo ma ko teg. waaw. donc ça veut dire que kon problème bi dafa toll benn niveau boo xamante ni bi damay wax ne yéen est-ce que du parfois da ngeen di dégg génn problème yu sew sewaan te du ngeen ko régler ba mu dégénérer. mais régler mënut a weesu wax ci lu baax wax ci lu rafet. ba lépp jeex ndax yow mi ak man mi ak ñoom ñii kenn ku ci nekk yàgg nga am ay problème ay nit dox ci wax ci ba mu jeex c'est valable pour ñoom
ñun li ñu mën mooy lu ñu yëg mën cee wax maa ñu dox ci ñu def ko parce que xam nga ñu bari duñu nangoo wax ci yii. dëgg la de. mais loolu daw responsabilité lay nekk ci benn côté. parce que coon bu fi nekkoon. du sax soxla yéen ngeen di ma seet wala ngeen dem fenn moom da koy régler ku xam coon xam loolu. waaye léegi bu fi coon nekkul. kenn waxul. kenn modéré wul xam nga kenn deful mais léegi kon loolu may la. mais li nga wax dafa am solo est-ce que bu fi coon nekkoon dina demee nii kam Ameth ni mu mel ak coon est-ce que bu fi nekkoon lii aussi dina ko nekk. raison de plus parce que moom laa doon wax Ameth comme yow da nga ànd ak papaam jaaral la fu nekk ngeen ànd def lu nekk. nga xoolee ko papaam nga jàppee ko papaam Wally xale la dafa yor bagage yi mag rek mais Wally judduwul maa ngi dañuy def ay erreur astama rakk yi yow fii nga jaar ak papaam nii nga mel ak moom bon vraiment ku ne xam na Ameth li mu servir Amady Badiane. léegi boo demee ba papaam génn àdduna juste 2 ans. doom ji même buy defa ne def loo xam ni neexu la pour man c'est pas la meilleure solution parce que Ameth dafa ak ñoom Amady Badiane ak membre Ramdan yu bari dañuy yàgg ci famille ba nga xam ni benn famille la léegi. kon le linge sale doit se laver en famille. c'est vrai lii rek la. c'est vrai ak fii fi tollu donc mën nañu am njort bu rafet ni quand même ay médiation dina am wax dëgg yàlla parce que. mënul ñàkk. waaw mënul ñàkk de. mënul ñàkk médiation moom ku ne danga koy soxla bés parce que nit bu mënuloon boppam dara kenn du soxla kenn. mais yàlla bindewul noonu àdduna kenn ku nekk soxla nga sa morom ci business yu bari nag. ainsi va la vie mais ku yóbbu dal ci rek tey ci te xam ni gis nañ fi lu nekk séparation dañu foogoon ni à vie lay doon wala on ne sait pas ce que demain sera réservé. en tout cas ñu ngi ñaan mu dellu si parce que Ameth nee na bàyyi na Ramdan donc. mais quand même dafa mer bu meree kay xam nga ko mer moom lu mu wax mën nga ko bañ a tenir en considération parce que dafa mer. dafa am lu nekk ci xolam tey c'est bien mu génnee ko sax xëy na loolu mën na wàññi lu bari mais yow ba léegi déggoo Wally Seck mu wax. kan moo ci jël Wally mu wax ci li gisuma ko dégguma ko. Wally waxu ci ba tey. ah waaw kon nañu dal rek nañu tey rek ñu xaar ba xam. li xew ëllëg. ñu xaar ba xam parce que yëf yi fu nekk day quand même yaakaar naa ne bu yëf yi tollee fii aussi yéen ñi nekk ay bàyyi Wally quand même vraiment nekk koo xamante ne bi yow aussi am nga complicité ak Ameth Thiou parce que da nga bëgg coon Ameth bëgg coon yéen war ngeen di def ay jéego yoo xamante ne bi quand même est-ce que waxtaan nga ak Ameth ci diggante bi. Ameth jot naa ko téléphone. jot naa ko téléphone waxtaan nañ li ma ko war a wax yëpp wax naa ko. am na point yu ñu d'accord am na point yoo xam d'accord uñu c'est normal. d'accord ku nekk am nga nooy gisee àdduna moo demee noonu. Ameth ñoo daan bokk nekk bu ñu daan voyager Ramdan wala Papis Ndiaye wala Cheikh Ndaw. ndeysaan. ay génération yu bari fekk nañ ma Ramdan ñu fekk naa leen fa te moom ñoom tamit même chose. xam nga dañ daan def léeg-léeg bu ñu demee voyage am mission yi daw xam mission yi dañuy am ñuy daw. dañuy ŋaali quoi. xam nga bu ñeneen demee ñii ñëw. ñii di changer ñii ñëw mais ñoom dañu mës a fidèle bi ñu jógee ci Fallou Dieng dañu ñëw toog Ramdan. ndeysaan. ba ma leen di tooñ ñoom feccal sama clip Droits de l'Homme en 2003 xam nga loolu yàgg na. mën naa leen maa leen siiwal. ñu naan ma yow yaa ñun ñoo la siiwal ñuy mbalagante noonu. pour te dire que ni le courant passe. mais bu ñu ñëwee ba lii yu mel nii xew nañ ci tey nañ ci wax lu rafet ndax fi ñuy jubee ëllëg ba nekkaat
kenn mën na ko bañ a fekke de. mais père wax nga léegi ne wax nga ci ak Ameth mais sa doom Wally nag est-ce que wax nga ci ak moom. Wally gisaguma ko mais il faut ma gis ko wala ma dégg ko wax ma bu ma waxee ma wax ko li ma xalaat ak li ma gis. parce que boo gisee am na coon vidéo boo xam ni maa ngi ko gis ñu koy dawal ci internet bi dafa mel ni que dafa xamoon lii nee na nit di nga ànd ak moom pendant 20 ans bés ñëw ngeen am problème ba mu mel ni mosu leen a seq. ndeysaan teraanga xam nga loolu vidéo bi ñëpp a ngi koy gis. wallaay dafa mel ni que tey la. wallaay ndeysaan loolu rek ça va beaucoup dire mu ne Wally bu demee ba affaire yi kii moom na xool man sama jaar-jaar. sama jaar man coon loolu rek bu ko xoolee day xam ni tout peut arriver. ndeysaan man nga dëgg de démb ak tey ñu ngi dawalaat vidéo yooyu ñu fàttali ku coon man vidéo boobu maa ngi koy door a gis mosuma ko gis. di wax ni te loolu lii rek moo ko tax ñu gars yi coupé ko dugal ko ci net bi fi daal problème amu fi. Ameth Thiou bu fekkee ni dafa gis leneen am leneen lu mu bëgg a dox mais il est libre. ok il est libre. mais na rafet quand même. dara ñaawul. non ñaawul de. ñaaw na moom père non père. yaa ko ñaawal. non père ñaaw na de. non yow yaa ko ñaawal. parce que Sénégal ay dégg ci rajo bi démb moom ñaaw na moom. non loolu yaa ko dégg man day li ma dégg lu rafet rek la man de dégguma daal. yàlla atte moom bu ñu ci demee moom père. non yàlla atte ba tey c'est pas méchant. Dieu est trop juste. ok. xam nga dafa am nga am waxin boo gis dafa am déggin. ni nga ko bëgg a déggee yow noonu da nga koy déggee. nit di nga foo ak moom su ma ne ko yàlla ma yàlla àtte ak yow te pourtant da nga ko jël à la légère mais alors que àtte yàlla dafay leer. mais loolu genre tëkku la père te dafa doy waar. Sénégal yow yaa ko jàppe noonu yow xam nga li gën a noppale mooy nga jël mbir mi toujours dans le bon sens rek mais dans le mauvais sens boo ko fa jëlee day diis lool. yow xam nga ne faramaareen yi wala fans Wally yi dans le mauvais sens lañ koy jël loolu aussi. du ñëpp de. yow xam nga ko ñoom saa su nekk ku dal ci Wally du ñëpp yemuñu am na ñoo xam ne lu ñu bëgg Wally tamit dañuy xam ni moom nit rek la te mën naa juum. ok mais waaw noonu mu amee ñu ko bëgg Ameth Thiou noonu la amee ñu ko bëgg. ñoo xam ne moom rek lañ gëm. wallaay dëgg la waaw àdduna moo demee noonu waaw. ak lan. macha allah. Père Ousmane Seck gi doon yaakaar naa ne fi ñuy clôturer émission bi rek booy Père waxaat ci vraiment fàttaliwaat ni Keba Seck dafay dem Grand Théâtre le 20 mais bu ñu fa jógee aussi. dem Gaynde et que maintenant tous les week-ends donc yaa ngi tëgg fi nga xamante ne bi mooy la Payotte samedi yi. donc vendredi dimanche Payotte. dimanche Payotte samedi village des Beaux-Arts. vendredi Escale. vendredi Escale. d'accord mi ngi noonu nga xam ne ay after work lay doon wala ay soirée live. xam nga léegi after work moom dañ koy wax mais gars yi dafa mel ni. dégguñu after work c'est un mot anglais. ok après le travail. après le travail. xam nga normalement after work ay 8h peut-être 9h war na commencer. ay minuit avant minuit mu jeex. mais gars yi minuit la ñuy ñëw. minuit la ñuy ñëw seen after work. waaw donc. nan lay bon en fait da ngay jéem a gérer rek ventiler nekk ci digg bi rek ba. d'accord ci après nga def waaw. donc mën nañu ñëw seet si Ousmane Seck foofu à tout moment. et donc la Payotte foofu noonu ci Yoff ak. les dimanches. la Payotte. samedi village des Beaux-Arts. vendredi Escale. mercredi 24 bi ñu ngi démarrer. Gaynde incha allah. Père day am ay numéro réservation wala numéro yoo xam ne. si am na ay numéro. ku bëgg jot Ousmane rek da nga ciy woote directement. am na waaw. ayca Père joxe ko. 77. 489. yes 91 60. 91 60. waaw. rawatina ñu bëgg a fêter seen anniversaire Père moo fi dàq fêter anniversaire. waaw am sa anniversaire rek ñu fêter ko soirée Ousmane Seck non loolu moom macha allah Alla ñaa xam na ci dara. bu baax a baax. donc Alla moom ma dikk xam na ci dara. attention anniversaire way naa ko ci. way boo xam ne
wayu ma rek ay bés bu jul dellu si ñëw na. waaw ndeysaan. dama ne àdduna bii ni muy demee. dañuy misaal kéemtaanu suñu borom. wallaay. ndax cersi yi la ñu boole mu doon ay seconde. seconde yi la ñu boole ñu doon ay minutes. minutes la ñu boole ñu doon ay heure heure yi ñu boole mu doon ay bés. bés yi ñu boole mu doon ay weer. weer yi nag moo doon at. kon bu ko néewal ndax lu dañ lu toujours luy wàññeeku sa dund la rek li ñu boole yëpp mooy 1 an boobu wàññeeku na ci sa li nga waroon dund kon fa sa xel war a dem am na 1 an bu dem de ci dund gi kon bu ko néewal bu ko caaxaane. mais père musuma laa defloo acapella mais tey. non bu ko sax jéem bu nekk nii. bu ci dugg man tey lenn rek laa bëgg nga woyal ma ko ñaar yi moom dama la koy ñaan. fi nga yuuxoo. aale. ñang demba wala boog ñang demba caani. waaw loolu moom père man bëgg naa ko déggaat de loolu ci anniversaire bi bëgg naa ko déggaat. demba dikki ku jege ma des géewul sa anniversaire ñëwaat na ci loolu. mais père loolu ni nga ko woye woon dafa neex ni nga woye woon droit de l'homme tamit dafa neex père ñaar yooyu man laa bëgg acapella ñu tëj ak émission bi. waaw man noo ma ci acapella rek ñu xam ne Ousmane Seck moom moo daa ko woy. bàyyi ma yónnee la ay. père dimbale ma woyal ma ay live bi ñu def am ak Keba ki korite gi boobu moo gën a neex de nga partagé ko gars yi ñu ci jotul jot ñu xam ne père Ousse ñëwaat na Dakar. wala bu ñuy nelawagul ba yeewu duñu way. man acapella laa bëgg a tëjee émission bi père Ousmane. boo xaar ma may la ko parce que dama ciy sawar parce que sama rak aale moom it daf ma bëgg lool. ndeysaan. yaayam bëgg ma lool Adja Xujaloo Guèye. ma di ko nuyu di ko ñaanal. baayam ma dikkee ñaan moom it bëgg ma trop. ndeysaan. ma di ko ñaanal. muy sama rak nag. ndeysaan. ndeysaan Cheikh Reycha. ma ni ale woo ñang dem bàyyi caani dem ba dikke ku jegey ma ca geewuloo sa anniversaire ñëwaan ak ban nga wax droit de l'homme. droit de l'homme ak doomu aadama Njaay. droit de l'homme ak doomu aadama li mu moom bu leen ko néewal daayeleefu ci yow nga am karange ci sa dundin am ko ci sa weer loo xalaat muy dëggoo neysa nga sañ ko wax. bye bye. oh là là merci beaucoup jërëjëfati en tout cas vraiment mi ngi noonu donc mu nekkoon lu rafet macha allah. Père Ousmane ku ko dégg xam ni waykat baa ngi nii ndaanaan baa ngi nii donc rendez-vous le 20 ci Grand Théâtre mais aussi ci Gaynde juste après mercredi. le 24 waaye le 24 mercredi 24 foofu noonu Gaynde ak Père Ousmane Seck ñu ngi leen di gërëm mbokk internet yi di gërëm bu baax a baax képp koo xamante ni bi yaa ngi doon seetaan émission bi Mor moo nekkoon ci cadrage bi ak i moo nekkoon ci logistique. del déglu del xool Feeling Dakar site bi lay jox information yu leer Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar di nga am info yu leer ci people et sport politique Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar Feeling Dakar notre plateforme d'information